waaw sama gars yi maa ngi ni siyaar de su nekk ma dala jox sa wàccuwaay tey day débat tey bi mooy conférence de presse ba Cheikh Tidiane Dièye mi Amadou Ba ne yaay da ko yóbbu recours conseil constitutionnel pour mu bañ candidature am parce que tout simplement mën na bi ma si gën a defee rek ndax génne benn photo mais photo bii daal la sukkandiku ba ne Cheikh Tidiane Dièye daf bokk Pastef waaw comme te Pastef nag dañ ko dissoudre du ma nekk candidat man na ñii dañoo feebar ñu wéruñu seen ànduñu ak seen xel li ñoo wax ni nekk taguñu ko si loi de non seulement c'est pas officiel dissoudre Pastef bi c'est pas officiel te gars yi def ñu recours te ba léegi waxuñu si lu si jëm ñoom bind rek ne dissoudre leen Pastef beneen ba sa topp mooy amul benn texte amul benn loi amul benn décret buy wax ne buñ tasee sa parti ña nekk sa parti bi amuñu droit nekk candidat comme si c'était tas ab parti ab crime la xam nga yéen da ngeen di fooye seen xel bu baax a baax waaw da ngeen di fooye seen xel lii lépp nag li ko waral mooy ragal fee jug yéen ragaltu leen sax Ousmane Sonko wala Diomaye de mais ragal leen fee maanaam dañ fi ragal a juge voilà donc xam nga c'est le peuple Sénégal qui décide te Sénégal ñoo décidé na yéen dañoo apprécier donc amu leen benn sens pour maanaam pour mucc si lii amu leen benn sens pour sauver donc comme te amu leen sens pour sauver donc nekk leen ay nit moo tax Cheikh Tidiane Dièye il a bien répondu génne photo bi mu wax ne moom la sawaay sukkandiku ne moom daa bokk Pastef kon ne ñi bokk Pastef bëri na waaw ma ne ko kon ñi bokk Pastef bëri na yaa nañu yaa dolli sutura dëgg rek mooy mujj nag dama koy yàggee wax rek incha allahu Ousmane Sonko mi ngeen di lëfte léegi bàyyi nañ Ousmane Sonko léegi yéen Cheikh Tidiane Dièye ak Bassirou Diomaye Faye da ngeen di nelaw rek wallaay di ngeen tëb de incha allah di ngeen tëb ba naaw amul sax ma dem te ñëw revenez sur terre yow Amadou Ba yow li nga war a def mooy wax ñu fan laa dëkk ba nationalité laa am le cas de Karim dégg ngeen ko bi ngeen profité ginnaaw bi ñu xamee ne ab français la que la génne que si nangu nationalité pour mu mën a bokk élection yi ñun comprendre nañ leen lépp waaye nag seen bopp ngeen di yàqal te ngeen door seen loxo si ëkk waaw